seen jàngatu bés bi. image yi ngeen di gis benn ville bu ñu nar a samp biir Sénégal ñu koy woowee Akon City ñeneen ñi di ko woowee le nouveau Wakanda. ku xam Wakanda xam ni benn dëkk la boo xamante ni nii c'est un pays fictif biir Afrique bu yéeme lool ci wàllum taar ak ci wàllu environnement bu ñu concevoir ci benn film bu ñuy woowee Black Panther. amaana ñu bari ci yéen jot nañ ko suivre maanaam ab dëkk boo xamante ni boo koy seetaan en tant que téléspectateur dalay révélo léegi nag pays fictif boobu noonu muy Wakanda la artiste sénégalo-américain bi di Akon turam dëgg di Alioune Badara Thiam bëgg a samp biir Sénégal. cité bi nag war na pare en 2029 parce que travaux yi day durer fukki at. démarré nañ construction yi mars 2019 muy ab cité bu ñu nar a jëmal ca Mbodiène di ab village bu nekk diggante Mbour ak Joal Fadiouth te bu noppee nag mu nar a bokk ci ville yi nga xamante ni nii ñoo gën a attractive ci àdduna bi bu nar a itam bokk ci endroit touristique yi nga xamante ne nii moo gën a am solo. parce que genre ville yu ñu mel dañu am habitude seulement di ko gis ci ay film ay fiction mais ak projet bi ab rêve buy nekk réalité la te dina xiirtal doomi aadama yu bari yi ne ci àdduna bi ñëw Sénégal pour découvrir benn ci ay endroit yi nga xamante ne nii liñ koy gis ci yeneen dëkk yi bariwul. ci vidéo bi dinañ leen wan ville boobee di Akon City nar a fonctionner lan moo nar a nekk ay innovation rawatina ci wàllum économie parce que tey ñu ngi wax éco mais ville bii di Akon City day am monnaie boppam boo xamante ni day basé ci technologie ñu koy woowee crypto monnaie loolu lépp daañ ko détaillé ci vidéo bi wala leen avantage ville boobee jëmale ci africains yi surtout sénégalais yi en particulier donc nañu dem découvrir ville boobee nga xam ni daañ ko implanté fii ci Sénégal muy Akon City. comme niñ ko waxee ci njëlbeenu vidéo bi Akon dafa inspiré wu ci film bi di Black Panther muy ab histoire boo xamante ni day xew ci benn dëkk africain un pays fictif ñu koy woowee Wakanda. donc mën nañ ni Wakanda boobee nga xam ni doomi aadama yu bari suivre nañ ko ci Black Panther doon rêver fréquenter ko Wakanda boobee day am biir Sénégal. particularité ville bi nag muy Akon City mooy day nekk une ville durable. ville durable bu ko déggee mooy ab bërëb boo xamante ne nii dañuy mettre l'accent ci li nga xam ne mooy aar environnement bi non seulement dëkk bi du polluer gàncax gi itam dañ ko sàmm dëkkuwaay yu aussi dañuy dëppook li nga xam ni mooy normes environnementales yi loolu di benn pàcc bu am solo. loolee nag muy ville bi yaatuwaay bi ñu ngi ko estimer ci 2000 hectares. actuellement nguurub Sénégal joxagum na Akon lu toll ci 50 hectares maanaam juróom fukki hectares. cité bi nag dina am ay villa ay dëkkuwaay waaye itam ay building yoo xamante ne nii dinañ ko jëmbal ci ay installation yoo xamante ne nii méngoo nag jamono. particularité ville bii di Akon City mooy day dëppoo itam ak vision wu ki ko créé muy Akon maanaam continent bii di Afrique exploité lenn ci li nga xamante ne nii am na ko comme atu pour mën ci dund. umpale woo leen ni Akon ci boppam depuis 2014 dafa lancé benn projet bu ñuy woowee Akon Light in Africa muy ab projet boo xam ni li ko tax a jóg mooy fournir électricité dëkku Afrique yu bari jaarale ko ci énergie solaire. léegi nag ak ville bii di Akon City bi nga xam ni dinañ ko samp Mbodiène électricité bi dañ koy fournir jaarale ko ci ressource naturelle boobu noonu muy solaire bi. soleil boobee nga xam ni ñun continent bu Afrique dañ ci am ba doyal rawatina Sénégal. donc day nekk benn ville solaire boo xamante ne nii comme ni ñu ko waxee sànq day dëppook environnement bi maanaam day protéger environnement. ba tey ci infrastructure yi nga xam ni dañ ko jëmal ci ville bii di Akon City prévoir nañ def fa ab aéroport bu ko defee professionnels yi ak particuliers yi ak ñi nga xam ne dañu jógee bitim réew ñëw def tourisme daañ ci mën di atterrir moo xam def ay visite wala développer seen business loolu itam beneen particularité ville bi la. beneen mbir aussi bu attiré suñu attention ci ville bi di Akon City dafa concerner wàllum économie maanaam wàllum koom comme niñ ko junjeewoon ci njëlbeenu vidéo bi day nekk benn ville boo xamante ni day am monnaie boppam mais monnaie boobu du nduroog suñu monnaie traditionnelle yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci mel ni franc CFA dalasi euro dollar wala éco bi nga xam ne sax mooy ñëw maanaam ay xaalis yoo xamante ni dañ koy tëgg ci ay billets ak ay pièces. ville bi di Akon City day am beneen monnaie virtuelle boo xamante ni dañ koy dippee Akon. maanaam ak benn application téléphonique utilisateurs yi mën nañ di jënd di jaay wala mën di def yeneen transaction en plus avantage bi mooy frais de transaction yi mooy gën a moins cher que frais yi nga xam ni yenn services yi ne ci biir réew mi moom la ñuy appliquer
te leneen li gën a am solo mooy monnaie boobu noonu muy Akon bi du yem rek ci cité bii di Akon City dañ ko gën a yaatal ci yeneen réew rawatina dëkku africain yi. pour nag ñi nga xamante ni ñu ngi dutewu ci projet bi nga xam ne mën nañ ko jëmmal fii ci Sénégal muy Akon City en tout cas am na ay avancées yu am solo yuñ ci def parce que ci semaine bii rek gouvernement bu Sénégal signé na accord de bail ba jébbal espace bu toll ci 50 hectares maanaam juróom fukki hectares kii di Akon. projet bi en général wax nañ ko sànq soxla na lu toll ci 2000 hectares Akon sax ci benn interview wax na ni Macky Sall accordeel na ko espace yooyu noonu. mais actuellement li ñu joxe gum ci périmètre ci espace mi ngi toll ci 50 hectares ñu jébal ko Akon pour que mu démarrer projet boobu noonu. projet bi nag dina durer lu toll ci 10 ans maanaam fukki at liggéey bi nag dañ ko tënk ci ñaari pàcc bi ci njëkk moom commencé na depuis mars 2019 te mu war a jeex ci atum 2025 ñaareel ak dernière étape bi nag dañ ko amal diggante 2025 jàpp 2029 maanaam en 2029 bu ñu yàlla mayee fan wu gudd ak tan projet bii di Akon City dana pare te Sénégal dina am benn ci ville yi nga xamante ne nii ñoo gën a taaru ci àdduna bi ñoo gën a attractive ci àdduna bi mais tamit endroit touristique yi nga xamante ne nii àdduna wërngal këpp daan daw wutali ko donc loolu benn élan bu am solo la boo xamante ne nii projet boobu noonu nar na ko susciter. peut-être ñenn ñi dinañ poser wu la question projet bu ñu mel ban njëriñ lay amal Sénégal. en tout cas ñun en ce qui nous concerne bu ñu jëlee rek ci côté tourisme dina rapporter lu bëree bëri réew bii di Sénégal. d'ailleurs ce n'est pas fortuit SAPCO di société d'aménagement et de promotion des côtes et zones touristiques du Sénégal muy kuréel bi nga xam ne mooy ceytu wàllum tourisme ak promouvoir dëkk yi nga xamante ne nii c'est des zones touristiques kuréel googu noonu dugal loxoom ci projet bi. parce que projet bu am solo la boo xoolee tey fépp ci àdduna bi ñu ngi comparé ville bi di Akon City ak Wakanda bi nga xamante ne nii benn pays fictif la bu ñu joué ci benn film bu tudd Black Panther. àdduna gépp ngi coow ville bi nga xam ne Akon mën na ko def ci biir réew mi alors que projet bi sax paregul maanaam ville la boo xamante ne nii existé gul mais intéressé na ay millions ngi doomi aadama ci àdduna wërngal këpp. léegi nag imaginer leen buñ ko réaliser ba mu noppi fépp ci àdduna nit ñi daañ daw wutali réewum Sénégal pour découvrir ville bi nga xamante ne nii rêve la woon pour ay millions ngi doomi aadama ci àdduna. donc forcément day nekk benn attraction mais tamit réewum Sénégal mën na ci profité pour promouvoir yeneen destination touristique yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi te ñu war leen développer yu mel ne ay Île de Saloum Saly Lompoul Cap Skirring suñu parc yi ak yeneen lieux touristiques yoo xamante ne nii ñi ngi ci biir réew mi te ñu soxla promotion. donc ville boobu dinañu permettre ñu gën a promouvoir endroit yooyu noonu même bu fekkee ni nit ñi dañuy ñëw visiter ville bi dinañ am possibilité aussi dem découvrir yeneen endroit yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi. donc li Sénégal mën a gagné ci projet bi bari na parce que actuellement médias yépp ci àdduna ñu ngi wax ci projet bi tuddu Sénégal ñu ngi koy tudd fépp ci àdduna donc benn opportunité la boo xamante ne nii war nañ ko saisir te dañ ciy profité pour saluer ak autorités sénégalaises yi nga xam ni ñoo faciliter mise en place projet bi parce que Akon mënoon na am initiative am mais buñ ko joxul woon espace bu mu koy defee projet bu ni mel duñ ko mën a samp ci biir réew mi. donc initiative yi ñu mel ñun dañ koy apprécier dañ koy saluer maanaam ay doomi réew yi nga xamante ni distingué wu nañ ci domaine yi ñuy yëngu profité wu ci seen notoriété wala li leen yàlla may ci alal wut ay partenaires pour bokk ci ñi nga xamante ni ñooy defar réew mi. gis nañu exemple Sadio Mané ak lépp li nga xamante ni def na ko ci village bu mu sokkee ko d'ailleurs dañuy profiter ci occasion bi pour féliciter ko ci ballon d'or bi mu jël mu doon ab mérite muy bay waaram ci domaine am mais tamit di investir ci biir réew mi. mën nañ citer aussi beneen doomi réew mi muy Gorgui Sy Dieng ñëpp xam nañ ni muy def ci biir réew mi ci wàllum social. mën nañ sax citer Youssou Ndour bi nga xamante ne nii même su fekkee ni parfois duñu d'accord ci média bi ni ñuy fonctionner mais créer na ay emploi ay sénégalais di ci daan seen doole te amaana bu milliardaires yëpp defoon ni ñoom problème chômage gaa duñu mën a régler lépp mais dina am benn côté boo xamante ni dinañ ko mën a combler. tey Akon ñëw teg benn projet mënuñ lu dul di ko saluer di ko wane aussi tout en espérant que yeneen Sénégalais yi nga xamante ni yàlla dénk na leen ñu mën ci inspiré wu pour bokk ci ñi nga xamante ni ñooy defar réew mi. donc jàngatu tay bi loolu woon mu doon ab projet boo xam ni kenn ci doomi réew mi def na ko muy Akon benn cité bu ñuy woowee Akon City ak lépp lu muy présenté comme avantage ci wàllum économie ak ci wàllum tourisme ñu dégtal leen ko leeral leen ko projet bi nag la tëddee ak lan lañ ci mën a xaar donc ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.